xam naa ñu ngi jégg lu baax rek mel na ni xaw na guddi te toogaay bi xaw a yàgg ci sëriñ bi xam naa ñu teewlu tuuti rek am ay kàddu yu ñu war a jotal incha allah. jërëjëf jox ko moom. waaw. maa tawat leen. baarakallah. alhamdulilah. ndeysaan. waaw kon bu ma jógee. bisimilah kon ñu teewlu. bisimilah. Mohamed. bisimilah rahmaani rahim. asalaamualeykum. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu siyaar ci turu sëriñ Moustapha Mbacke imam mi nga xam ni moom ak sëñ Moussa Dieng ñooy jëwriñu liggéey bi mu mel na Baye Dame Gueye mi na doon nuyoo léegi mooy jëwriñ kër Sëñ Tuubaa gi su borom dogal nag mu ànd ko ak mboolem fukki daayira ak juróom yi nga xam ñoo nekk ci gox bi te sëriñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadou Moutada boolu ñu tudde ñu raabitatu wasilatu rubbux muy fukki daayira ak juróom yoo xam ne ñooy bokk mboolem xew-xew Sëñ Tuubaa yi am ci gox bi kon dafa mel na bi sëñ Bassirou Dia yëkkatee kàddu yi wax ne di nga fi ñëw ci ndigalu sëriñ bi dañu ni nekkatul siyaaru Milan wala siyaaru Mansa siyaaru waa raabita bi lay doon xam naa sunu borom moo dogal nag dëkk bi ni mu tëddee xëy na moo tax ñëpp teewuñu waaye ñi ñëw tamit woote nañu amoon yéene teew kon ñu ngi yëkkati nuyoo yu sell di ko jëmale ci sa jëmm ji di ci boole nag cant gu rëy ndax lii lu rëy ci murid la ndax boobaak léegi fépp foo jaar ñu ngi dégg say kàddu waaye saa su ne da ngay wax ni maa ngi ñëw ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha jëmm jooju nag daf ñu defal loo xam ni kenn mënu ko natt defal ñu loo xam ne xamuñu lu muy nuru dimbali ñu ci bépp fànn loolu moo tax ñu ni woon bu njëkkatee kàddu nuyoo yi dañ ciy boole kàddu cant ndax jotaay bi ku xool ni mu tëddee xam ni murid yi li leen yitteel rek mooy sëriñ bi te moom lañ gis ci yow it te laataa ngay ñëw sa mbokk yi loolu lañ doon soññee ki fiy ñëw njabootu Sëñ Tuubaa la taalibu Sëñ Tuubaa la woo xam ne mate na ko sëkk liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci bépp fànn it ñu ngi ci teg suñu bët ñëpp ngi koy jariñu te mu mel na da nga wàcc ci benn li tubaab naan niveau bu yam ngir mën a jariñ nit ñi muy feeñ saa su ne nag kon nag loolu ñu ngi ñaan yàlla na bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa di nangu te mu yàgg loolu nag ci barke Borom Tuubaa jàpp naa ni kàddu yi moom mun naa gàtt ndax li ngay wax mu jóge ci yow ñëw ci ñun yaakaar naa ne moo ëpp njariñ li ñuy wax ñun moom mënuñu wax dara lu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax sant Cheikh Mouhamadou Mourtada bu baax a baax a baax ndax kër Sëñ Tuubaa yii nga fiy gis wax nga ko ci say biir waxtaan ba mu koy fàggul murid boobu kenn nekk foon te loolu moo dem nag ba jur lii tey ñu fiy gis ay soxna di fi gis ay tuutànk ñu leen nuyu tuutànk yoo xam ne fii leen dal alxuraan kon mel na ni gis-gisam sore woon na lool te it bëggoon na kër yi ñu fi dundal lislaam
di leen jàngal sama maas gi nga xam ne xëy na njàngu tubaab lañu jàng bu ñu bëggee bu ñu ñëwee fi ñu dimbali leen ñu jàng seen diine kon loolu am na ci kër Sëñ Tuubaa gi kon nag loolu Mbàkke dafa mel ni kon boo fi ñëwee li am solo rek mooy ñu taataan bu baax waaye daal ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom gën a guddal sa fan suñu borom gën laa wéral ba li nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp nga def ko na nga ko bëggee Cheikh Mouhamadou Mountakha nag maanaam murid bu nekk amal na ko njukkeel waaye suñu borom ñun dañoo defal tawféex ñun waa Italie te moom daf koy wax sax danaan da ngeen am xaas waxal Sëñ Mountakha ne ko sant nañ ko baax ndax lim ñu defal mënoon nañ dund